jërëngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñu am mbégte niñ koy defee dimanche bu nekk di leen digtal seen émission bi ngeen xam ne moo di dossier sur table. Wax naa ne émission dossier sur table day dem nemmeeku jafe-jafe yi nga xam ne askan bi moom lay wéy di dund ñu ci duut baaraam ngir lan ñi nga xam ne ñoo war a jël ay dogal jël ci ay dogal. Tey dañuy dem ci gox bi nga xam ne mooy Thiaroy sur mer. Ku tudd gox boobu di Thiaroy sur mer di nga xam ne mi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe yu tar. Ay askan fay yeewoo tamit jafe-jafe yooyu saa su neñ koy jàmbat. Thiaroy sur mer nekk na gox boo xam ne bëri na ay usine yoo xam ne mi ngi ci dëkk boobu di Thiaroy sur mer. Ñu gis fa tamit ne usine yi ñu fa implanté ci gox boobu ay usine yoo xam ne li ñuy liggéey dafa nekk loo xam ne mën na lor askan bi. Rawatina pipeline bi nga xam ne mooy bu Saar fan yee ci ginnaaw gisoon ngeen ay images yu wane ay xale yoo xam ne dañuy gas rek di jot lu mel ni essence wala pétrole kenn xamul lu mu doon mu ñul kukk. Te ñuy wax ne mbir moom yàll na yéex bés bu ne fa jëpp tàkkat lu toll ci 28 kilomètres mën na ko def dóomu. Loolu moo tax askan wi yeewoo Thiaroy di ñaan beeda aan bi ñu jël ay matuwaay def ko. Loolu mooy reportage bu njëkk bu leen Fatou Lay Mbaye Diop dégtal ñu fas yéene ko ànd ak yéen seetaan ngeen gis jafe-jafe yu askan wi yeewoo Thiaroy sur mer di dund. Thiaroy sur mer Thiaroy géej mu nekk nag dëkk boo xam ne askan wi lu ci ëpp ay libb lañu tax nag ñu taamu dëkk ci booru géej. Géej mi nga xam ne la muy dégagé ci air doon na air pur waaye nag fii ci Thiaroy géej géej gi niki dëkkuwaay yi dafa daal di pollué ci xalaatu askan wi. Fii nag ci terrain bi boo ko seenee gis ne ndoxa fi nekkoon waaye ndox bi lee ñuul loolu bàyyi fi nag ab tilim. Li fi xewoon te yàggul dara mooy nekk ab fuite ci produit hydrocarbure moom moo fi daal di amoon askan wi di ci indi ay leeral. Fii nga gis ni mu taa barke démb dafa bënnu bënn bu yàgg ñun waa population ñoo ko sentir ak ni muy xeeñe. Bamu bënn ni lan moo ci génn. Essence moo si doon génn te boo génnee fii rek da ngay gis essence bi ni muy xeeñe. Nga xam ne fii y' a quelque chose man bi ma ñëwee maa ñëwal sama bopp après gis mu taar. Ñoom askan wi jàpp ne seen bakkeen mu ngi ci xortu gerte ndax nag fii ñu dëkk nii di Thiaroy sur mer pipeline bu Saar société africaine de raffinage fii lay jaar yenn saay nag mu am ay fuite fuite yooyu lee daal di tiital askan wi. Les fuites sont récurrentes du tey rek mën a toog 6 mois yoo déggul ne am na fuite quelque part dans le village partout nag. Et cela est dû à la vétusté de leurs installations. Tant qu'on ne peut pas accepter. 63, je commençais à fonctionner. 92, 93, première fuite d'âme, je fais quelque chose. Tant que je suis venu, ce que je veux dire, c'est l'air. Quand je suis venu à Saar, je suis venu à l'agence de sécurité. Palpline, je crois que si je jumelé, c'était 1961 que j'ai fait. 1961, 1963, nous commençons à l'essence de l'essence de l'essence de l'essence de l'essence de l'essence de
L'habitation est carrée, il y a des gens qui ont été en train de faire des salles qui ont été en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des choses. Nous avons vu que le canal est en train de faire des ay jeune lañu manon nañu guenn fi tal ay pneu wala tak ay morceaux xonxo non li ben combat lañ am moy combat bi des médias waxtan ak nit ñi autorité yi gis ñu toutes les autorités là nak gis ñu xamné ñun ñi vraiment bëgg nañ ku ñu jappalé ndax li manon ko suñu bop ñun mënu sara wax lañu man sara japp état bi japp bu ko defé defal kër yu bari filé ñom ñi ngi tok ci kaw pipeline bi tax yenn say sax mu di fa feñ xamul na sax tabax je veux dina ni téli ben ka dafa am so ben xarit bo xamé ci seen kër wañu mo nek ci kaw palplan noto bam yag rek buñu talé ki bi tak cuisine bi ñom ils se disaient la famille que né affaire bi dañu yakane jinn mo fi né lu nek xalat nan ko nekete bobu palplan bi affaire mo bënn mu am fitu gaz buñu talé rek wañu tak donc problème bi fofu la né nit ñi ñoo ñew tabax ci kaw palplan parce que palplan nim ko baliser baxul té comme ni ko sama frère bi waxé légui dëgg la nit boy baliser da ngay baliser law mom non seulement balise bi gatt na da no dire rek def rouge blanc mais def nu ci ben justification luy woné né li palplan la wala zone dangereuse la sar nak ginnaw nak bañu len laajé ñi nga xamna ño yor sen walu communication jappané nak fuit yoy jamono ji amatul té nak liko indi won sax moy yenn say mu am corrosion yé nak tal di tax indi é fuit lolé nak bu amé essence bi nga xamné mo gëna léger day daldi yek ci kaw lolé moy genn kon nak li joto genn moy mélange ay hydrocarbures way du pétrole keur yi nga xamné dund lañ lolou bari lolou niki sekkane mi nga xamné keuram jot na ka dundu dama ci dund lu bari bimi bënd sama kër di genn sama tuyo sama robinet la wax di genn sama robinet ndox bi sama ndom yi utiliser mi fièvre mama bo bind na len ay lettre joindre ci les cd ak photo yi ci bis tey pour ñu xol ba tax sax mu jël téléphone am filmer ko ngir am ci ay preuve yu leer ni essence mo don guen ci ap robinet ah li c'est de l'essence li robinet kan la sa boss sama boss sama keur kon li lan la li ci ndox bi nga ne essence c'est de l'essence xana mo ma bi guen lepp luy tal mom da ngeen ko arrêté won waaw mais bobu da fay jaxaso ndox bi c'est moins dangereux quoi benen ni keur bu sori wul lolou keur sekane fofu tamit essence bi daldi fay guen jaxaso ndoxu taw bi li ni mel nak tital len waye tamit teural fa lu tollu ci juro minute ñu dal ci febar ndax nak lañu don noyi dabbe xawma ka way fi re guenu sama fantere bi re guen fa ni yep ne kene teddu fi ñepp dañu ñori finan Allah ñene ñu finan ci kaw moko so xun na talatu ñu defatu ñu dara bu ñu tal ni lañuy talé fekk nit ki dem ñew wa sa ñu ñu fi set ka ñi yé tok dañé essence la momit ti toro ci ñun ñene ñu bo jënd dem wadinas ñom ñep mu japp leen sax da gaxé ñu mané sax xet gi ben ci ñun da nga and ak ndox mi fi kees mu fess dé taw wi la won nak juroomi nit japp na leen bok na ci soxna si mo maré milé ba mi fébar ci xet gi bobu fekk na ma nga ëmba mohammed mi nek tay ci ay loxom mom sax jot nañ ko yobbu hôpital ndax nak jamono joju ma nga ëmbone na de metti na mom metti na ndax man bobu dafa nekkon ma nek en état deug yalla da doon genn sama nek xet gi timit déranger ma torop te xamma timit numay def mom wa daf ma fay balon amna ci ordonnance mu mel mom so metul ni mu mel len bu deweene non lay melat timi ñu jappalé ñu ci ci dama li xew da li ñu xewat mu ñewat wa aw gëm naan timi dina ñëwaat nek bi nak mo fesso nek del ak ndox mu andax essence
tax kër gi yépp dal di tëj, kenn ñemeetu la taal lenn ngir bañ rek explosion mën fee am. Sar nak teewoon na fi nee nañ. Laka ñëwoon neen na fi dellu soit ba te dellu soituñu. Ba ñu ñëwee ñëw nañ fi ñaari yoon, ñaari yoon moom ñëw nañ fi seet ka. Bi ñu ñëwee seet ka nee nañ dellu soit, ñëwati fi nañ dellu soit ba te ñëwaatuñu. Bu ñu weesoo dëkkuwaay yi amoon na produit bu génn ci géej gi. Ñoom askan wi jàpp ba léegi ne loolu mën nga tukkee ak ci pipeline Sar bi. Waaw effectivement fii amoon na fuite. D'ailleurs fuite bi mu amee mais ki ko njëkk a gis aussi xalaatul benn autorité pour wax ko ko. Man mi la xalaat ñëw ba sama gar wax ma ko. Bi mu ñëwee expliqué ma ne ma essence mooy génn ci plage pétrole moo koy génn bu ñuul. Wax ma ma xool xam bi mu ñëwee wax ma laa ne ko lii fuite Sar la. Lu ñuul la. Te liquide boobu dama kaa gis feneen ci dëkk bi. Ndax nag jàpp ne màgget def na ko ndax depuis 1961. Effectivement xam nga nit sax bu demee tey jii 61 ak léegi nit bu ci judd woon am na 60 ans. Nit bu juddoo ba am 60 ans sax ay yaxam dana bàyyi. Waxatuma laag un tuyau boo xam ne dañ ko enterré ci suuf ak lépp li nga xam ne nii mi ngi ciy am. Beneen affaire bi sax beneen aspect bi mooy impact bi muy wax amul. Mais dafay am impact ndax tuyau bi bu bëttee ci nappe phréatique bi lay dem. Y' a des gens yoo xam ne dañuy utiliser ay pompe jàmbaar. Pompe jàmbaar yi ndox bi ci suuf lay xëcc te bu ko xëccee dafay ànd ak essence. Nit bu ko naanee lan la ko mën a def. Yooyu yëpp c' est des questions yoo xam ne qu' on doit se poser. Ndox boobu la gars yi di tiré di ko naan am ñu koy tiré di ko arroser ay garab. Charoy nag dafa toog ci ab bombe. Ñoom loolu la ñu jàpp ñoom askan wi ndax nag xam nañ ne rek lii raam ab danger la. Danger boo xam ne sax. Mën naa weesu caaroy bi. Bu amee jigéen ñi togg fii xale yi di tux cigarette xale yi di taal dëkkule bu la ne man xale yi mën nañoo jëlee jën fële sax ñëw yóbbu andika fii di ko taal pour lakk ko mu tàkk boobaa fan lañ jëm. Moo tax ñu bëgg ñu def ñu def ay mesures de prévention yoo xent yi dafay alternative jëm ci kanam. Toog na maa ak ñoom maintes reprises ñu def ay kii ay waxtaan yoo xamante ni biñ koy def loolu yàgg na. Boobu dañuy indi espoir bi ñu ko def cadre des tout petits bu Thiaré maa nga fa woon. Ñu indi télévision ak lépp def seen spot wan ñu jox ñu numéro vert en cas bu tuyau bënnee ñu oote ci ñu ñëw. Teg ay spot yoo xamante ni yaa ngi dégg wax ñu aussi danger bi ci am. Moment boobu ñoom dañ woon bis bu danger amee jëye bu amee yaa ngi ci yàlla busal sur un rayon de 8 km² dafay rajé wu ci carte bi. Donc doy na waar. Donc le combat ne se limite pas à Thiaré-sur-Mer. Donc tout le département de Piki dañu war a jóg ci mbir mi. Ndiaye gis ngeen ci journaux yi ku ñuy wax Bassirou Ndiaye ce qu' il a dit clairement que lii bu jëye amoon 27 km² lay yàq. Donc la région de Dakar n'existera plus. Il faut que nag nit ñi jóg avant qu'il ne soit tard. Li xewoon Nigeria ku ne gis na ko. Nous lançons nag un appel. Un appel solennel un cri de cœur au président de la république Macky Sall. Man li may wax nii ñemanañu ko li ko Thiaroy jox dina ko ñàkk bu xefee parce que nag mooy ki war a njëkk a wax ci mbir mi ak le ministre de l' environnement. Mbir mi nag ñoom ñu jàpp ne dootul mbirum Thiaroy waaye mbirum Dakaru gi yëpp la. Mbiru Thiaroy parce que ñu bëri na foog ne affaire bi Thiaroy sur mal limité wu mais bu ñu la waxee danger bi yëpp 27 km². Mais Dakar sera rayé. Dakar n'existera plus. Parce que de Thiaroy à Dakar c'est 12 km. Donc Rufus aussi une partie de Rufus jusqu'à Barni sera rayé de la carte. Donc de cette plage là fii ñu nekk nii ba plage bi li nga xam ne moo nekk côté Cambérène mais géejuwaay distance bi ñu nekk nii ak géejuwaay matul 10 km. Ba kenn nga jot géej gële matul 10 km. Donc nag sa waay gis nga dafa am loo xamante ni nag bu jotee ñun nag wax dëgg yàlla li ñu war def nañu ko. Parce que ñun jugguñu rek nag taxaw ci médias yi di wax wala nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Dañoo bind ay correspondance au DG de la SAR. Envoyé naa le gouverneur de Dakar. Envoyé naa le préfet de Pikine. Le sous-préfet de Pikine. Même le maire local bu Thiaré-sur-Mer on lui a envoyé une correspondance. Mais sans suite. Danger bi itamit bokk na ci sayu essence feeñee fenn rek ñenn ci askan wi dem di ko tibb. Tànk boobule sax mën a indi jëye. Te bu bëttee dafay génnee essence. Te buy génnee essence le problème en est que dafay créé danger ndax population bi dañuy daw di wut tànk essence boobu. Kenn mënul xam
ban safara mo meuna rombu fofu def fa jeeyé donc mu nek lu doy war sar nak di ci yok ne asken wi ñom ño dem ba dal di jégué danger bi di ko côtoyer ndax ñom ñi lé 1961 lañu dal di amone ap décret bo xamné en jitub rew mi fi nekkon mo mo len ko dal di jox bobélé amul ben dekk way bu nek fi nga xamné fi le tuyo bi di jaar ñi yok di ci xamné né habitation bi nga xamné nak mom mo mujjé won djégé won raffinerie bi yori won nako ci lu tollu ati ñenti kilomètre ñu ci bari nak ci askan wi bu ñeen jaay terrain bi duñ leen wax deug lool nak lañu yok di xamlé ñom wa sar lo waral nak ñen ci askan wi daldi tabax fi nga xamné fa le tuyo bi di jaar te ñom duñ ci xam dara sar bo leen questionné ci yu melni chaque fois bu ñu génné sax da ngay dégg ñu wax le problème le phénomène du premier établi ñëkuñu fi village bi le village date de 1800 ñom ñing fi ñëw en 1961 sen installation et c'est en 1963 le commencé fonctionner kon village bi mo leen mag té biñi traverser fi ñom xamnañ ne ci ay toll lañ ko jaaralé mais le minimum ci lima japp biñi duggal sen tuyo yi diko traverser le village waron nañu au moins négocier d'une jëndu même l'emprise c'est vrai que sax baaxul ci dëkk bi jëndu même l'emprise tek fa ay balisage yo xamne ku ñew di nga xamne fi kat tuyo mo fi nek do ko tabax tay ji buñu démé bañ né tuyo bi ay kër ay mosquée lepp ngi ci kaw tuyo bi mais la faute est à qui si balisé yo les saxa à communication bu sar né nak li nga xamne sax ñom la askan ñu def moy dañuy dindi balisé yo dal di sanni fele ndax nak ñom tégon nañ ko fa xamu ñu né fi ñuy tabax tuyo essence mo fa nek ndax mën nañ la jaay nga ñew tabax ndax tuyo bi bo ñewé al xol ni do ko gis amul lenn lo koy wal ñun ñi fi dekk nak gis nañ ay balisage yo xamne mën nga gis ben nga daw 100 mètres so gisat benen té c'est à peine si boko mëne gis ndax ça fait pratiquement 0,75 cm tar ci côté sécurité bobu dafa faillir complètement mo am nak décret bo xamne ñu ko daté 27 février 1964 décret bobu nak don régir li nga xamné moy limitation zone bi 9 mètres ci ñaari côté yépp ken wara fa dëkk ñom ñu né nak code de l'environnement daf leen exiger tous les 10 ans ñu dal di changer ligne bi ndax nak yenn say day am corrosion manam day am yenn say ay yaxouté le DG de la SAR genn fan yi ci ben télé de la place mune comme produit yi gennon ci gëdj bi mune les produits ne sont pas impactants non lako waxe bima gëna réponse bima gëna metti ci waxam moy lolu am ñom dañu am un projet d'après ce qu'ils ont dit pour def un sea line buy jaar geej ñu abandonner pipeline en 2025 mais le journaliste lui a posé la question né ko est-ce que la population devra s'accommoder avec le danger jusqu'en 2025 vous savez la tontu ben ils se sont toujours accommodés avec le danger depuis 63 par la grâce de Dieu d'accord par la Seigne Cheikh Ahmed Tidiane si daf dan wax ni yalla lo ne duko setan setan nu ko yes kon mom le DG de la SAR bi mu guenné on s'attendait à ce que mu andi ay solution wala mu wax ay mesures de sécurité yo xamné population Thiaroy sur mer bu ñu teudé dañ nelaw mais limu wax dafa gëna lëndëmal suñu xel et puis daf ñu gëna titlo amul benn mesure buñ la mëna wax ne li sar jël nako parce que lui japp ne ngir lu jëm ci walu sar solution bi benn rek la mo mëna am te buñ sañon ñun benn bi moy am ñu defal nuko parce yëkëti nu ndax village Thiaroy sur mer bariwul yaatuwul boy xol devanture Thiaroy sur mer bo jëlé tali bi lepp c'est commercial Thiaroy mëna ko xam fofu Thiaroy sur mer ngi li moy Thiaroy sur mer donc légui bu la bédé a ñëwé jël limu am pal plan bi jël limu am geej gaangi ñew xamunu kañ lañu geej gi jël kon ciaré dafa disparaître donc ben rek lañu bëgg moy ñaari ba la wax légui da no wax né kéro ma sa no dajé directeur sar fi école franco arabe ñu waxtaan ak mom mais dañ né ñaari solution mo mëna am ben bi moy jël fi tuyo bi jaaralé ko geej wala ñu yëkëti habitation yi fay leen té ñun bëggu ku ñu yëkëti té comme bi mo gëna yomb bu ñu sañoon ñu jëlal ñu tuyo bi dékkati ko jaaralé ko geej mëna né très facilement c'est possible budget sénégal ban lañ tétaf lolu pour sauver des vies humaines askan wi bañu waxé ci une solution sar nak japp né solution bi mi ngi ci autorité compétente bi nga xamné jox nañ ko ci app lim li nga xamné xayma nañ ko doon ay kër yi nga xamné ñu ngi nek ci ñom lu ñu jappé emprise sar lolu nak tollu ci ñenti téméru kër yo xamné listé nañ ko jox nañ ko autorité bi nga xamné mom moko wara yor
ginnaw nak essence ba ñuy wax ne ma ngay tukke ci tio sari ñom taaro yu ngay jankontel ak ay pollution yu joge ci ay usine taaro yu ko wër yépp ay usine la ñen ñi di wax lu tollu fanwer ñata dess dem na war na sax mëna yegg ñen fuk lolu yépp askan wi andax di dekk ak mom mu bokk ci aussi sentium bi nga xamné ICS moko mom bon yoyu la ci lim ndax yoyu lañ gis né ñom ñoy dégager ay produits yo xamné bo xolé rek dang koy mëna gis peut-être yenen ni ñun duñ mëna détecter impact bi muy def ci population bi mais la plupart d'entre elles ay société yo xamné chimique lañ utiliser quoi on ci aroy dafa bari ay usine yo xamanteni dañuy jël li nga xamné dañ koy liggéey ak yenn diko tour ci biir geej gi lolu aussi da fay indi ay jafé jafé amna benen jafé jafé aussi moy xam nga tiaroy ray bi daf ko traverser té ray bi train bi da fay transporter produit chimique muy phosphate bi lolu aussi da fay indi problème mu chaîne chim mom de gon nga xamé chaîne chim amna délocalisation délocaliser nañ ko lolu lañ wax bien vrai que amna ay yo xamné ni sen magasin yi amna ay produit fa déssone yoy lañ doon wax pour jëm ko évacuer ñom ñi lé askan bi xalé yi makki ndaw ñi ñum ñepp bokku di noyé ay produits xamné ay produits toxiques la ñeneen ñi jappané fébar ñakku fa ndax nak yi les pollution dé indil jafé jafé askan wi ma conséquences dafa bari xeyna dafa am luma la ci lima rek am lumay bayyi d'abord yi nga xamanteni jallon na fi mënante parce qu'on a fait quand même un peu de suivi ak évaluation même si c'est d'une manière informelle def nañ ko waxna la sank ci problème plomb bi xam nga plomb li ci doy war moy da fay indi manque de croissance bi nga xamanteni xalé bi ni mo waron maggé du ko maggé deuxièmement manque de performance est ce que kene parce que xalé bi xalem da fay neux day japp le système nerveux lolu ci conséquences yi nga xamné baaxul ci walu environnement ci plomb da fay am lenen li nga xamanteni la pollution d'une manière générale ci limi indi ci conséquences bari na parce que bo sé lotay bo demone district sanitaire bu Thiaré c'est que sûr nit ñi d'après étude ñu def ci nga xamné moy Thiaré geej an belair ak mbaw bo démé lu ci ëpp ñi day am problème yi nga xamné pollution da kay ni bokku na ci ay problème yo xamné maladie nga xamné ni c'est lié à la peau muy maladie dermique lenen li aussi da fay am yi nga xamanteni ay problème beut yoy da fay am lenen li moy day bari ay maladie jaré yi parce que xam nga xalé yi fay nek dañuy fo ak souf bi ak yoyu ak dugg ci geej bi dugg genn muy créer ay moj ay maladie jaré yi yoy yep ay conséquences la ci pollution amna ni dafa doy war noy bi ngi koy noy ñepp xam nañ na bo noyé lu bañ di nga am ay problème respiratoire bokku na ci sank chenchim avant ñukay délocaliser totalement ñi dëkk quartier bobu ñom dañ dan am yoy problème respiratoire noy ko problème la da nga nan deg même ay cas de mort ci agent yi nga xamne ñom ñoo fu doon liggey waxumako c'est des chiffres yo xamne c'est officiel ñi ñoko genné wala ay maladie yo xamne da fay doy war pollution dal conséquences yi bari na dina yak gantax dina yak ni doomu adama té dina yak geej ci quartier nganjaw bi nga xamne ñu maîtriser nako bi fu plan bi amé problème environnemental xar yu bari dañu déwon kon tiaroy ginnaw ba mu dundé jafé jafé bu jugé won ci plan bi ba ay xalé dal di ci fatu tay ji itamit niki katé ngañ diaw ñomi tamit lu jëm ci walu train ICS bu fi jaar indi na len ay galankor bi nga xamne mom lañ fi sentir moy ray bi daal mom bu fi train bi di jaar sahar simi dégager fi da ngay muju sax da ngay waru sahar bu bare waaw donc leg mu tour fi affaire ami do mon wax ndax produit ba muy yobbu sa su ne rek da fay dal di tourou mais limi transporter mou ces produits chimiques ci village bi la koy jaarale par les rails yi nga xamné ni yeen ngi len di gis ni sama ginnaw mu asken wi de ke jaxlé de ke tit ci li nga xamné mom lañuy dal di dundou ci lu jëm ci walu ay produits toxiques yu ñuy dal di noyi ñom nak japp né dem nañ sax ba tamako dafa bokk sen aduna way li ni mel ay galankor dong la ni indil munuñ ko sentir ndax nit ñi mom bu doon tay mëno xam ndax mi ngi koy def wala defuko ndax sénégalais mom ni mi fébaré day tok ba né las ci ben place ba fébar bobu jur yenen donc mu dogo dem hôpital quoi ni minel amna parce que nit dara boko miné donc du la indil jafé galankor minel amna xam nga nit ki bo démé ba contaminer ak ben affaire da ngay dem ba danger bobu do to ko sentir
kenen moy taxaw gis danger mi mais pas yow mi fi deuk waye nak askan wi nek ñu ben yoon ci sécurité mais nak ku ne xam na ni danger le tu train bu yapp marchandise bu ñu tollu donc produit phosphate yek acide yek di fi jaar matin au soir nuit xalé yi diko traverser deug le mu bayyi fi ay quelques décès donc lolu danger la mais ginnaw lolé tamit benen nimbir don nak émissaire yi nga xamné ndox mu bon lañuy dal di ñew soti fi ci geej gi yo xamné dañ leen di jëlé lu melni jamm gën pikin ak guyga di leen soti ci ndoxu Thiaroye sur mer yoyu ay eau usée lay transporter wala eau pluviale li gëna doy waar village bu melni Thiaroye sur mer di un village lebu ñuy transporté bo jaré geej di nga gis plus d'une dizaine d'émissaires yo xamné ñu ngi sorti ndox ci geej yi amna yo xamné nak this is you société yi la mais amna ci yo xamné ay eau usée ak eau pluviale geej yi nga xamné donalu moli di jëfëndiko ngir mëna dundal seen njaboot ngir itamit mëna am ci luñu japp dafa dem ba moli bu ñu duggé ci geej gi rek ngir ñu am fa jeen daléni jafé sino dafa yak limi yak bari na parce que xam nga Thiaroye geej deku mol la bo jëlé population 60% geej mo leen yor kon geej bu féké dafa am pollution dafa yak lu bari parce que lool dafa créer luñu wax rareté poisson geej bi dafa sori boba loolu mo waral sa suñu mbokk mol yi duñu xamné jeen bi limi sori loolu mo ci impacté pollution bi parce que da nga dan def mande essence daawul bari nga dem japp jeen ñew wala nga dem bali ñew mais légui da ngay def lu bari li ngay daw da fay bari té pollution bi rek mom moko waral man je pense que dal li ni mel nak indi ñaari mbir reer yi molu Thiaroye di reer waye tamit immigration irrégulière bi nga xamné ñu ngi koy faral di jëfëndiko ndax gisunu lañu nap geej gi ku nekk gis na li fi xew yaakar na ne suñu mbokk mool yi duñ ma démentir Thiaroye sur mer dañ lay netali ne da nga daan dox ci biir geej di japp jeun mais légui mën ngeen remarquer chaque fois dañ leen di wax ne ay mool reer nañ Thiaroye sur mer buñ vous poser pas la question lan mo koy andi dañuy def sen gal yi essence bu dul jeex dañuy daw ba essence bi jeex parfois ils ont des problèmes même pour retourner ndax jeun luñ dul gis té lolou feñ na même ci immigration clandestine bi ndax li ci ëpp ci lu dem ay napp kat lay té yilé émissaire sax ndox ma may indi jugéwul ben yoon ci Thiaroye ci yenen dëkk yi lañ joggé amul ben bu ci joggé Thiaroye sur mer té amul ben bu ci connecté Thiaroye sur mer Thiaroye sur mer son problème majeur c'est l'inondation da fay ta comme pas possible il devait même penser connecté ñu ci canal yoy mais yoy yëpp amul donc c'est des problèmes yo xamné kenn mënu la wax lepp Thiaroye sur mer dal c'est une poudrière comme dëkk bi pollué na geej gi pollué na tax askan wi japp né luy solution rek moy béda an tu numu gëna gaawé gëna baax solution béda an bi lu mëna safral la gis ngeen reportage bu am solo buñu Fatou Lay Mbaye Diop defal ci jafé jafé wi askan wi yewo Thiaroye sur mer di dund waye Fatou baye guñ la dedet dañuy and ak yow dem ci benen reportage ci benen Thiaroye mu jëm ci walu terre bi deg ngeen fan yeesi ginaaw ciow li nga xamne amna ministre be gouvernement bi di khataray di wax na dañuy bind lettre de protestation parce que ambassadeur bu France dañ ko dalal ci ben émission mu na terre bi mënagul tambali légui buñ koy xalat nañ koy yaqar sax ay avril essayer
ñom ñoo waxon né terre bi fi ak décembre mu paré mo né dañu yeb ambassadeur bi rek ndax Édouard Philippe du premier ministre de France ba mu ñëwé fi di néméku liggéey bu société française yi def ci terre bi waxon na len ko mu lèr nañ né len sen terre bi mënu ñoo tambali té nak ku xippi rek di xol liggéey bi nga xamné mo jëm ci terre bi xam nga né fi ak ben wèr ba ñaari wèr mu ta tambali waye terre bi di train express régional dafa jural lorangé bu reey reey askan bi waxon na len den dem teungej mais tay ciaroy lañuy dem terre bi da ko xar ñaar askan bi di jankon tek ay jafé jafé yu tar jafé jafé yo xamné foko nat rek wessu nako lepp luy jumtu kay ñu soxla ko mur bañu def ngir terre ba mëna jaar bi dafa jël lepp luy jumtu kay def ko ci benen wi walla ge passerelle yi matagul way wañéku yi am jafé jafé ci dem bék dikk bi ñu wañékuul sax am jafé jafé ci dem bék dikk bi ci walu terre bi ndax passerelle yi baxu dara baxu ci lolu nak Fatou Laye Mbaye Diop demon na némé ko askan bi waxtan ci ak ñom ci jafé jafé yu ñuy dund ci liggéey bu ñu tambali ci walu terre bi ñu andando sétane reportage bobu le.